ألا إنني أثني على خير منهم ولا سبيل الخلق من kuréelkat yaa ngoog ñoo xam ñu fàttali leen ne xamal leen ne daa mel ne daal projet bi commencé gu ndax wax dëgg yàlla yaakaar nañ ne 6 bi daal xëy see ko pour mën a démarrer projet bi mais nag tribunal moom fi mu ne fekk na kenn moo ko dugg ci biir gis ngeen policiers yi ñu génn di mën a calmer suñu daara yi di wax ak mbooloo mi waaye fii nag nañ xam doy suñu daara nga fi nekk de mbooloo mën ngeen wax waa dëkk yi ñëpp génn élèves yi ñëpp te ñëpp na ñoo bokk mooy lii jaarul tuuti ko fenn waaw bu ñëpp ne ñëpp ñi fi naqarlu mbir mi suñu daara yi doom mën ngaa wax ne ألا إنني أثني على خير